auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-azim bismillahi taala barke Sëñ Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen balwaq di leen balaq di ñaan suñu borom boo leen jéggal di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul muride ñaan suñu borom yàlla na ko yàggal te wër ko ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na suñu borom yàggal ko fi te mu wër di ko ñaanal sëñ Mouhamadou Lo ci campement Ngeko nekkal fi Sëñ Muntaxa yàlla na ko suñu borom yàggal te wër di leen nuyu di nuyu waa daayira bi yëpp man nag membre laa boo xam ci daayira bi maa fi nekk ak xale yi nekk ci daayira bi ñu may wax sëñ Mamadou Faye waaw li ma ànd ak xale yi ci daayira bi nag mooy ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa ci daayira bu ñu naan Xidmatul Xadim di ko ànd ak waa daayira bi yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw jëwriñu daayira bi nag mooy sëñ Xaadim Gueye Baye Fall ñu nag dañoo ànd ak ñoom rek doon mag ci seen biir waaye ñu doon suñuy moroom ngir pas-pas bi ñu bokk ci yoon Sëñ Tuubaa kon foofu la ñuy yemani ni jox kàddu gi sëñ Xaadim mi nga xam mooy jëwriñ daayira bi lépp lu mat a teqantal ci daayira bi rek moom dana ko xam ne su ko defee ñuy wàcce foofu suñuy kàddu rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aousubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala musafila nasartani fa innaka nasiru ma xawtahay bi indakal basir suma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyaati min baaki wa mutasimi lil mustafa kulliyati kulla sana matxan salaatan wa hababi xashana yaa rabbana habli bi xaqil kawsari yumnal xayaati wa hujoora kasari rajawna ila narfal li jannaati kawsara sarifun karimun hinda tuuba wa kawsara asalaamualeykum mbokk jullit yi mbokk taaliba yi Xaadim Gueye Baye Fall jëwriñu daayira Xidmatul Xadim moo leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax di leen wax ne tey jii ñoo ngi ànd ak yéen ci daayira Xidmatul Xadim bi nga xamante ni moo nekkal Serigne Touba ci biir Ngeko ak ci réew mi yëpp nga xam ne tey jii ñu ngi dajee tey jii di waxtaan kaddu yi nga xamante ni mooy gën a ñoŋal daayira bi ñu ànd ak jëwrin yu mat jëwrin nag di ko tàmbalee ci sëriñ Mame Malick Niang secrétaire général daayira bi di ci tegtal sunu kilifa gi sëñ Mouhamadou Faye gi nga xamante ne moo ànd ak ñun dañu sunu kilifa ci biir liggéey bi di ci teg sëñ Ibrahima Thiam ak sëñ Mouhamad Dangoura ak sëriñ Cheikh Samb mi nga xamante ni bépp addiya boo xam ne dugg na ci daayira bi ci seen loxo lay jaar ñu koy dajale ba saa suñ ko soxlaayee ñu génn ko jox ñu ko daayira Xidmatul Xadim nag biñ ko sosee ak léegi ren lay dem si juróom benn at yoo xamante ni daayira bi mu ngi ci dëkk bi di def ay activité bi si njëkk nag bi njëkkoon a def mooy woo sëñ Cheikh Diop Mbaye am lu ñu jaayante woon jaayante nag boo ko déggee mooy kaa leen dajale seen addiya kenn ku ci nekk ekkati ci yëg-yëgam am lu mu joxe ñu dajale ko ba mu doon benn lim ñu woo sëñ Cheikh Diop Mbaye mu jàngal ñu première année ba mu ñu jàngalee ba pare nag ñun ni mbooloo mii de ñu ànd ëpp naa tas ñu ni nees di def ñu ni nañ ko former ab daayira tudde ko Xidmatul Xadim ñu daje muy jëmm yii booba ñu ngi nekkoon ñaar fukki góor yàlla ak benn te kenn ku ci nekk xam na limu bisimilahi rahmaani rahim bi ci ñaar fukk ak benn tawfeex gi suñu borom def kon nag ba ñu commencé daayira bi ci ñaar fukki góor yàlla ak benn mën naa ni loola limu bisimilahi rahmaani rahim bu am solo la bañ ko tàmbalee ak léegi nag ba cant ga weesoo ñu duñ ko tas dañ koy def ab daayira tudd ko Xidmatul Xadim première année ba ñu ni ñun dañoo seetlu ni dëkk bi nga xam ni fi la ñuy yeewoo di Ngeko
bu ñu demee ba nawet bi jeex dañuy gis barab yi ñuy fay ay firdo ñu koy defar te nañ koy defaree ñoom du ñu jox barab bi worma ndax bu ñu yeggee ci kaw barab yi la ñuy jaar duñ ko mën a defar ba mu jekk ñu ne kon ñun sunu liggéey nañ ko tàmbalee ci defar barab yi booba ñu maa ngi fi fekk Baye Fall Thiam ñu ko doon ànd daan ko liggéey ci Touba jëf jël waaye liggéey ba néewoon nañ ci néew doole goo xam ni na mu war a mel mënuñu ko def. barab yi mooy armeer yi nga xamante ni mooy armeer yi dëkk bi yi nga xamante ni moo nekk fii jàkkaarloo brigade bi jàkkaarloo communauté rurale bi mooy armeer yi dëkk bi nga xam ni dañ daan fay ay firdo ñu koy bay waaye dañ koy bayee du ñu sàmmanteeg àqi barab bi nu saytoo loolu nag ñu samp daayira xidmatul xadim ñun at mu jot bu nu demee ba nga xamante ni ñax mi waw na ndax sëriñ Mouhamadou Lo dani ay barab boo koy bay da ngay bàyyi ba ñax mi wow ndax ñax mi nekk ci kaw barab yi dañuy sabbal ñax mi nekk ci kaw barab bi reen bi day dem ca ba ci suuf kon da ngay bàyyi ba ñax mi dee ñu door a dem bu ñax mi deewee nag mbalit moo fay des muy almeer yi ñu door a dem yeesal ko ba mu mel ni mu war a mel barab boo xam ni gis nañ ni xaw naa raaf ñu dajale ko fuugaat ko ba mu mel ni mu war a mel bu ko defee ñi nga xamante ni dañ fay ñëw di siyaare seen wéyjur ak di ñaanal seen wéyjur bu ñëwee man faa ñeme xidmatul xadim foofu la commencé ab liggéeyam te nag dimbal ba ndimbal jeex mooy dimbal ba ndimbal gën ba ca gën mooy dimbali ko bopp ku mënul boppam dara ku mënul boppam dara nag mooy ki nga xamante ni dafa newoon ci kër di dox ko wax samp amul njaboot am ay oto am ay soxna mu xëy suñu borom ni ko kat loolu lépp day jeex da ngay dem tëddi fële mu tëdd fa xamoo kañ la fay jóg kon nga dem fa nettuwaaye ko ba mu set dajale ko fuugaat ko ñaanal leen dara gënu koo kawe kon loolu mooy dimbali ku mënul boppam dara xidmatul xadim nag loolu da koy def armeer yi nga xamante ni mooy armeer yu mag yi nekk ci boori communauté rurale bi xidmatul xadim da ko fay def bu fa jógee armeer yu ñuy wax armeer yi ndàngura waaye dàkkantal la mais armeer jullit yëpp la waaye noonu nga koy mën a waxee ngir nit ñi mën a xam ne armeer yi ngay wax place sangam la nekk armeer yi ndàngura boo ko déggee dëkk bii di campement koñ bii di ndàngura fa la mag ña newoon fa lañ cosaanoo woon bi ñu dem ba tali bi ñëw fi dëkk bi nit ñi bari nekk côté bi ci la mag ñi màngee foofa ñëw dëkk si fii armeer yi ndàngura nekk fa mooy cosaanu dëkk bi moo tax boo koy tudd boo niwul armeer yi ndàngura nit ñi duñu xam li nga bëgg a wax loo tax ñuy cité naa armeer yi ndàngura buñ ko bayee ba mu set noonu la ñuy continuer dem barab bu ñuy wax armeer yi tijaan ba tey dàkkantal la rek ndax li ëpp ci koñ tijaan gii foofa la ñuy denc ji kon boo nee armeer ne ci gent bi rek mën nañoo réer moo tax ñuy joxe dàkkantal naan armeer yi tijaan buñ fa jógee foofa la ñuy dem bay ko ba mu set wicc ratu ko ba mu set dajale waat ko door a del si waat am na ci at moo xam ni boole woon na ci armeer yi nga xamante ni moo nekk fële ci koñ séeréer ga dem fa tamit wax dëgg yàlla gor ko ba mu set bay ko ba mu set door a del si waat bu del si waatee nag ci kër gi nag comme nii ngeen ñu fekkee ñu dajee bu dajee ñu càmbar képp ku nga xamante ni liggéey boo xam ni am na poste buñ la joxoon ñu càmbar ko bu jaree dolli ñu dolli ko renforcer ko bu jaree folli ñu folli ko teg fa keneen noonu la liggéey bi doxe boole ceeg am na social yoo xam ni xidmatul xadim mu ngi koy dox ci biir dëkk bi damay toog fii jénn jëm woo ma téléphone ni ma kat dafa am benn jullit bu nekk sama koñ daa tawat sàngam te loxoom jotul ginnaawam ma dégg xidmatul xadim daa ne ci dëkk bi ngir dimbali jullit ñi bu ko defee damay dugg ci góor yàlla yi groupe boo xamante ni nii groupe xidmatul xadim la daa ni am nañu mbokkum taalib bu tawat de damaa bëgg ñu jaayante donte bu fekkee dara néew fi tamit bu nu jaayantee rek nga gis gars yi ñi joxe junni ñi joxe ñaar téeméer ñi joxe téeméer mu dajale ko buñ ko dajalee dem fa guddi jëmm jooje sa guddi dem ziyaare ko ñaanal ko dimbale ko ci ordonnance yi kon xidmatul xadim sëñ Baara ci mbir yu mel noonu lay dox ma ànd ak gaa yoo xamante ne wax dëgg yàlla ay jàmbaar lool lañu muy jëmm yee gis nii sama nijaay moo doon nii sëñ Saliou Diagne ak yeneen jëmm yi des
ànd ak man ci liggéey bi may ma fit may ma doole bu bunt bu ma fëgg bu ne mu tijjeeku liggéey bi ñuy liggéey nag muy liggéey armeer yi dafa am bunt buñ koy jaaree ndax wa atul bu yooti min abwaabihaa armeer dëkk bi sañ ñu fee dugg de te waxuñu ko jaraafu dëkk bi ndax segam moom moo daan fay ñu koy bay kon ñun bala ñu faa dugg dinaa ko woo téléphone ni ko monsieur le maire ma ni ko armeer yi day waxtu sàngam lañ koy bay léeg-léeg mu ni ma ndax ñoo ne leen nagam ci café ma ni ko déedéet jaru ko bu dee café am nañ ko dinañ ko ci def buñ ko bàyyee ba mu yellit ba mu sell des na ko woowaat téléphone ni ko monsieur le maire ma ni ko armeer yi dugg nañ fa liggéey nañ ko ba pare tëj nañ ko ñoo ngi ñibbi ngir en cas ndax jamono dafa tëradi te armeer yu ñëpp bokk kenn di jaraafu dëkk ba boo fay dugg war na laa yëg boo fa génnee war na laa yëg keneen ki des mooy imaam Mouhamadou Sarr den dem ca moom waxtaan ci ak moom xamal ko ni ko bi sàngam dinañ des dugg ci barab ya bay ko mu sant ñu gërëm ñu ñaanal ñu waaye tamit waa atul buyut min abwaabihaa liggéey boo gis dafa am ku nekk ci bopp ba ci buntu ba muy sëriñ Mouhamadou Lo ibnu sëriñ Mamour Xabsaloo fa laa waroon tijjee sax waaye génnuma ci moom moo ñuy woo ba mu ñëw mu ni ma nu def ak barab ya man ko barab ya wëri naa ko xool naa ko day waaye bari na ñax ma lool waaye ñax ma wow na bu wowee mun ma kon am ngeen ci ndigal ñu dem bay ko ba mu mel ni mu war a mel ñu daal dellusiwaat ci dëkk bi tàmbaliwaat daayira bi dimanche bu jot ñu daje bu ñu dajee bépp bu góor yàlla bokk ci daayira bi at mi yëpp juróomi junni lan la laaj juróomi junni yooyu yaa xam noo ko joxee sax dimanche bu ñu dajee loo joxe ñu bindal la ko bu ñu demee ba cant gi ñëw bu fekkee da ngaa ëppal bu la neexee ñu dellu la sa weccet bu fekkee da nga koo bàyyi ci daayira bi ñu defal ko ci liggéey si Tuubaa bi bu fekkee da ngaa manqué ñu wax la li ngay dolli waaw kon sëñ Baara liggéey bi noonu lañ koy liggéeyee ci dëkk bi waaw di sant waa Ngekox TV mi nga xam ni sëñ Baara moo ñu fekk si fii ngir tasaare liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey ndax bu fekkonte ni dañ koy liggéey kese mu yem suñu kër gi kese wala ñu koy liggéey mu yem ci dëkk bi kese kenn xamu ko kon mën naa bañ a tasaaroo waaye kon nag sëñ Baara yéen boo leen amee seen déplacement ñëw ba si ñun di ñu laaj di ñu saytu suñu liggéey bii nuñ koy doxee ngir ngeen am yéen ak tasaare ko ba àdduna bépp jot ci nga xamante ne tey jii bu ko sëñ Muntaxa gisee woon nii ñu xamal ko nii kon da ciy sant lool te xam ni day xam ni ñun ñu ngi ci yoon wi te ñun suñu kàddu mënu faa yegg ci suñu jëmm kon nag yéen boo leen ñëwee dañu introsé seen liggéey bi nun koy doxee ngeen jël ko tasaare ci àdduna bi ba kenn ku ci nekk war cee jot kon sëñ Baara yéen waa Ngekox TV ñoo ngi leen di sant bu baax a baax cant boo xamante ni am na tàmbali waaye amul ab yemukaay di woo waa àdduna bi ndax lii lenn la ci cant goo xamante ni ma faa doxul Bichri ñoo am bis ñëw ba fii wax ñu ko ekkati enveloppe jox ñu ko te ndéem soob na yàlla la fa rot dina am lu ñu ekkati def ko fii dem ñun ànd ak waa ma faa doxul Bichri bokk ak ñoom bis booba leen li des mooy weeru koor bu jotee des na wut ay xéewal yu nga xamante ni daa ut nañ suukar su yaatoo yaatu ak tàndarma ju yaatoo yaatu topp dëkk bi kilifa yi nga xamante ni ñoo jàngale alxuraan ak imaam yi kenn ku ci nekk ñu dem sa kër am luñ la jox ñu la Xidmatul Xadim ñoo la jox suukaru koor kon li fi rotandi sëñ Baara foofu lañ koy def. leneen li mooy dégg naa léegi ngay wax mbirum ay jàkk yoo xam ne ak ñu tabax. yooyu nu mu demee nu fi Xidmatul Xadim liggéey. waaw jàkk boo ko déggee ak jumaa ji ñun dañoo am kër sëñ Tuubaa fii nga xam ni sëriñ Mouhamadou Lo mi fi nekk sëñ Tuubaa dafa woo sëñ Muntaxa Basiiru yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ko dagaan kër sëñ Tuubaa ba ñu am ko bi ñu ko amee jaraafu dëkk bi jox ñu ko ndax nit tamit lépp lu jaar ci kàddoom jaar ci loxoom na nga ko sante bi ñu ko jaraafu dëkk bi joxee sëñ Mouhamadou Lo
sëñ Mouhamadou Lo dem ba sëñ Mountakha sëriñ Fallou Lo ak sëriñ Saliou Dia ñoo àndoon dem ba sëñ Mountakha muy ñaari këyit photocopie ak original ñu def ci kër sëñ Touba kër Xaadim Rasul sëñ Mountakha xool ko bëgg ci lool muñ ci lool ni sëñ Mouhamadou Lo boo leen demee bis boobu kër sëñ Touba googu neen ko tàmbali bis ba ñuy tijji Masalik keroog sëñ Mountakha dafa yebal sëñ Aliou Guèye mu ànd ak délégation ñëw ñu teg xeeru kër sëñ Touba gi fii ñu tàmbali liggéey booba buñ ko tàmbalee nag ñun Xidmatul Xadim saa suñ defee cant gi ba pare lu des ci àddiya dañuy ekkati ab lim jox ko ci sëñ Mouhamadou Lo mu defal ñu kër sëñ Touba ga dañ ko jox ci loxoom waaye dañ koy delloo ndax ñu ñooy liggéey kër sëñ Touba gi kii si jëwriñu la bokk sëñ Mouhamadou Fay mii bépp àddiya boo xam ne jox na ko sëñ Modou Lo jox ma ko ci loxoom laa koy teg wala sëñ Modou Lo teg ko ci loxoom directement tey jii ñoo bokkoon xëy sëñ Saliou Diagne mii jëwriñ maçon yi la bokk kon Xidmatul Xadim bu loola weesoo jàkka ji jàkka murit ñu koy wax jàkka Daaru Salaam nga xamante ne sëriñ Mouhamadou Lo fi la nekk ba nu ñëwee ab baraag lañ fi fekk yàlla dogal na sunu addi yi ñuy dajale ci lañ ko ci ak li ñuy laaj jullit yi ci lañ ko ci def ba mel nii mu war a mel kon sëñ Baara addi yi nga fekk ma koy wax kon foofu lañ koy waxee mul kër sëñ Touba gi ak jàkkee murid yi sëñ Baara. loolu xanaa di sant gannaaw ba ma santee ñi nga xamante ni ñoom laa àndal ci liggéey bi ndax doon naa ko lim sànq ndax bu fekkonte ni dañuy dajale addiya di ko am fu ñu koy def jox Ibrahima Thiam mais ñu dem ba soxla ko addiya ja sànq kon mën naa demee neneen kon ñoo ngi koy sant secrétaire général bi ak ñi mu àndaloon ci liggéey bi di sant ñi nga xamante ni bi ne bis bu jub si dañoo dem waxtaan ak ñoom ñeen bis bi kat dañ koy taxawal ñun nag lot nañ ci lool waaye liggéey Sëñ Tuubaa day am na woote waaye amul négé kenn ku ci nekk ñu bind fa enveloppe teg ko sa loxo nga ekkati sa ñaq mu néew ak mu bari nga dëkk nga ko wax nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew mi nga am loo ekkati jox ñu ko ñoo ngi lay sant bu baax nga dëkk biir nga ko wax ak loo ci def lu ne ci sa àddiya ci sa yéene ci sa xalaat ñoo ngi sant waa nga ko wax yëpp yi nga xamante def nañ ci seen àddiya ci bis bii nga xamante ne ñu baree ekkati seen àddiya jox ñu ko ñu defal leen ko ci bis bi. bañ paree la ci des su néew ni ma la ko waxee kër Sëñ Tuubaa lañ koy def jàkkee murit al azar bi ak ji nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw weeru koor bu jotee ni ma la ko waxee li fi rot te des fi la ñuy jël topp imaam yi ak jàngalekat diine yi jàngalkat alxuraan yi kenn ku ci nekk ñu am lu la ci siyaaree. waaw bu ko defee noo ngi sant bu baax a baax di woo waa ngi wax yëpp di woo waa Sénégal yëpp. di woo waa àdduna bépp ñu ñëw bokk ci liggéey bi daayira Xidmatul Xadim bi ndax am na tàmbali de waaye amul yemukaay amul lu utul ko limite la ñu waxoon daaw ak daaw jéeg rek amul tijaan amul xaadir amul laayeen amul murit bi ñëpp a ji bokk ay tijaan bokk nañ ci ay xaadir bokk nañ ci Omar Thiandoum daaw ci bisub daaw bi joxoon nañ ko sax programme te ci daay bir la bokk kon nag ñoo ngi woo jullit ñëpp ñu ñëw bokk ci daayira Xidmatul Xadim ndax daayira Xidmatul Xadim dafa ngir liggéeyoon te dafa nekk ngir liggéey Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moo ni innal lasiina saaraxoo bi xidmati falahumu diyaaru wasal jannati yow suñu borom maa ngi lay ñaan ñii daw si di ma liggéeyal seen kër sa àjjana bu mu pegg dana ci digg ba kon nag bu suñu borom dimbalee ba ñun nag ñu samp ci daayira bu wax Xidmatul Xadim daw di ci liggéey si kon nag dañuy woo waa adduna bi yëpp ñu ñëw jàppaleñ ci liggéey bi ñu ànd ñu liggéey Sëñ Tuubaa di ci woo ñëpp bàyyiwunu kenn sëñ Baara yéen sax ñu ngi leen di woo ci liggéey bi yéen a ngi ci waaye dañu bëgg ngeen ñëw sóobu ci liggéey bi comme niñ ci sóoboo ànd nañ ci liggéey bi waaw ndax liggéey bi moom am na tàmbali waaye amul yemukaay kon noo ngi sant ñun séqal liggéey bi ñëpp bàyyiwunu kenn di sant waa ngi wax yëpp képp ku ci def sa addiya ñoo ngi lay sant bu baax képp ku ci deful sa addiya te am yéene gi ñoo ngi lay sant ci yéene gi ci am ndax yéene jullit moo gën a jot jëfam ñoo ngi sant bu baax di ñaan suñu borom ñu fekk ay déwén yi bari ba pare waa daayira bi ñoo ngi leen di
fàttali bis suñ kanam ñu takk suñu laxasaay góorgóorlu ci ma faa doxil Bichri mu ngi suñu kanam bis baa ngi ñëw te dañoo war takk suñu laxasaay dem ànd ak ñoom ci bis ba mel na mu war a mel. tax si mu safar nga xamante ni ñu ngi def bisu xasida yi fii dañoo war a dem ànd ak ñoom ci bis ba ndax Xidmatul Xadim kat dañ cee boole ku fa amul bis ci dëkk bi waañ wa ñoom lañ koy jox ñooy dem taxaw waañ ba ñooy taal xéwal ya ñoo koy defar jox ko góor yàlla yi gan yeeg ñëpp ñu xewlu ko kon Xidmatul Xadim féetewul ci maanaam benn liggéey kese. kon nag yéen waa daayira bi ñu leen di woo ci bis yooyu bisu sunu nijaay Modou Mbène bi ci kanam la mu ngi ñëw Modou Mbène Sall bisu Touba Sali bële Xidmatul Xadim ñoom lañ jox waaj wa kon liggéey yooyu yëpp suñu loxo lañ ko teg te Xidmatul Xadim moo ko war a liggéey kon nag ñoo lañ ci soññ bu baax a baax di ñaan suñu borom mu yóbbuñ sa jàmm ak salaam di sant ñëpp di gërëm ñëpp kàddu yi foofu lañ ko yamani lépp lu nga xamante ni jub na ci ñoo ngi koy sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ci dëngit donc nga Baay Faal la boo xamante ni dañ koo jiital te muy góorgóorlu ngir jéem a matal liñ ko jiital la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum yéen waa daayira maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di nuyu sëñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak sëñ Modou Mbène Fall ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér di siyaar waa daayira bi ñëpp di jéggulu nag ci kàddu yi ndax ñun ay xale lañu waruñoo yëkkatee kàddu gi sunu mag ñu baax ñii waaye waa daayira bi nag moom amuñu seenu fay ñun ñoo ngi ñaan yàlla daal fépp foo xamante ne bëgg nañ daayira ba àgg fa mu àgg fa ci barke Seexul Xaddim loolu daal heure bu ñu xëyee moom lañ leen di ñaanal ak wér goo xamante ni dina am luñ liggéeyale Sëriñ Tuubaa ba lépp loo xamante ni wax na ko ci woote nañ ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi ñu ñaan yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall lépp loo xamante ni songu nan ko yàlla nan ko daan ci barke Seexul Xaddim Xidmatul Xaddim liggéey bi de métti wut ndax wax dëgg yàlla ñun ay jigéen lañu waaye suñ dul ñëw daayira dinañu mën a comprendre daanaka boobu ndaje amut duñu ñëw daayira suñu ñëw daayira moom mënees na ko wàññi waaye lépp loo xamante ni wax nañ ko ci daayira bi dañuy ñaan yàlla dañuy ñaan yàlla ni lépp loo xamante ni sas nañu ko ci daayira bi balaa kenn matal néew dul matal de waaye ñi dul matal moom day néew moom ci jigéen ñi wax dëgg yàlla jigéen ñi moom bopp pas-pas am nan ko teew bés bu nekk nag moom suñu borom a ko man ndax boo yoree njaboot am na yoo xamante ni doo ko man te it sax nag yàlla dimbali nun ba borom kër yi nu booleel comprendre nan nu fu nu dem lu mu guddi suñu dikkee duñu wax fu ngeen deman lu mu naaj duñu wax fu ngeen deman boo ne daayira heure boo tàggoo ñu bàyyi la nga dem loolu rek doy na sant yàlla. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman barke borom Tuuba fi barsaqin ma xabrin kulla wasaran wa min kurubin wa xawfin najji allahu fi barsaqin ma xabrin kulla wasaran wa min kurubin wa xawfin najji allahu la taxtabir bima laysat bi xaadiratin wala tuayib raja afika ya allahu wa asqina ma min ma'i kawsar man ixtarto min jami'in xalqa ya allahu man kana yursidu sa xayin wa yuhliku sa kufrin wa yansirru man yaxsaaka ya allahu muhammadin maskil axyaari xaidina li jannatil xuldi yawmal asri ya allahu alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafahu li yawmi diini ya allahu alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafahu li yawmi diini ya allahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah faal la ilaha illallah la ilaha illallah
لا إله إلا الله لا إله إلا الله فال لا إله إلا الله أدي Cheikh Ibra